fii ci rue Félix boutique bu daan jaay ay tissu moom sëñ Abdou yonent yàlla Daawuda da daan jaay ay tissu sëñ Abdul Aziz yi yoroon na ko pour wan ne doonul woon ku yaakaar ñetti taalibe yi doonul woon ku yaakaar poosu buur waaye dafa créé woon loo xamante ni ku mën a ñëw ci ay génération ci ginnaaw di nga mën a roy ci loolu bi mu jógee ci loolu amoon na bateau de pêche am licence am di napp Saïd Nourou Tall ni ko xaalis bi ngay jële ci pêche bi du barkeel mu bàyyi ko moom sëñ Abdou daal di ut ay action ci société bu ñuy wax Sokaas muy jaay tamaate sëñ Sidi Ahmed bi moo koy wax ma ne ko xanaa Cheikh loolu la donnee moo ko donnee ci sëriñ Abdou waaw amoon na société boo xamante ne moom sëriñ Abdou ferraille la doon jaay di ko am contrat ak waa Taïba di leen jaay ferraille te nee na loolu lépp moom ñu ngi ko xam ginnaaw bi mu génnee àdduna yu ci bëri ndax discrétion moom sëñ Abdou te nee na bokk na ci li gënoon a doon point fort am doomu jàmbur yi ñu ko jox moom lay jiital ci doomam ndax nee na moom bi muy déposé bourse pour dem Koweït mook beneen doomu taalibe ñoo ko defandoo woon ñu ni leen benn lañ leen mën a may mënu ko kon boog toogal ba beneen yoon nga mën a dem loolu ci liggéey sëñ Abdou la am na ci yu bëri yoo xamante ni comme ay buleel Baal Diop moo tax sëñ Moustapha soo ñëwee soo ne ana sëñ Moustapha ñu ne la mu nga buleel ana sëñ Moustapha mu nga xoor ana sëñ Moustapha mu nga Baal Diop ana sëñ Moustapha mu ngi recevoir daayira ana sëñ Moustapha dem na gàmmu parce que loolu la gisoon baayam daan ko def te nee na daawu leen privilégié di jël ay xaalis yu bëri di leen ko jox mais da doon bëgg ñu ñefeel seen bopp loolu la ci la yaru ci la yar ay doomam am na ci seede yu bëri yoo xamante ni nii nitu yàlla yi def nañ ko ci ñoom dañ ciy tànn benn rek ngeen ñu may ñu ko muy bu alxaaji Maodo si Dabaax def ci moom muy ñaari bayit rek ñu wax ko ci mu ni ko fa Abdul Aziz tawdu wasitatul aqdi alxaaji Maodo si nee na bu fekkonte ni nitu yàlla yi dañ leen a dajale ñu doon benn caq yi doon per yi doon ay wurus yi doon ay ngalam nee na am na bu nekk ci digg ba di jamaa boo koy wër mooy sëñ Abdul Aziz si al amin mu ni ko waf aratul aba i wa diini wal jaddi nee na ay maamam ak ay baayam bu dee am nañu ku ñuy tiitaroo sëriñ Abdou la nee na bu dee am na ku diine di tiitaroo muy kenn sëñ Maodo si nee na sëñ Abdul Aziz la mun ko fa antum la dal ak ashraafi taajuru usihim nee na ñu tedd ñi ñu baax jikko ñi nitu yàlla yi surafaa yi suñ leen dajaloo woon yëpp ka leen féete kaw mooy sëñ Abdul Aziz si al Mansour da ngay taxaw foofu dafa am way wu siiw léegi fii ma toog laa koy doog a xam way wu siiw bi sëñ Abdou génnee àdduna ñëpp damay dégg ñu koy way waaw léegi laa koy dee Pape Malick musuma xam ne yow mi yaa ko bind ndax maa ngi naan ko zarafat bi nu way sëñ Abdou Pape way ko Pape ni ma moom mii moo ko way moo ko bind dama bëgg Pape nga yëkkati way wi mu iri ko zarafat ayna ya daman Serigne Abdou dem na ya abal Mustafa ya Abdal Aziz kafaka bil izzi faqran wa diyanatan ya abal Mustafa Serigne Abdou dem na yow papa dem nga faka bil izzi faqra wa diyanatan Serigne Abdou dem na wa diyanatan Mansour génne na zarfat ayna ya daman moo tax dama tëdd ba fajar sama téléphone sonné te daawul sonné heure boobu muy Cheikh Tidiane Mbaye mu jël ni ma wooteel kër gu mag nga xool la fa xew ma woote ndeke al amina dem ci olofal balaa njëkke ma ni asbaxtu asamaan setugul téléphone sonné ñu woo ma faj an sonné ñu woo ma fajan uxbirtu ni Abdou dem na ma ni déedéet kay addiinu raxala diine dem na sutura zahaba
dem na sutura zahaba al amin dem na ngor dem na sellal tabia ngor dem na sellal tabia papa dem nga tarakta taha papa dem nga tarakta taha baay jommi jaaxle ngërëm shadida jommi jaaxle ngërëm shadida mani Serigne Abdou yenu yen bi billahi kullan bi sabri wal hilmi bari ngor bi sabri wal hilmi bari ngor bilaay Serigne Abdou yaa wuutu sa baay ba jërë teg tànk bi ci tànku xalifa Serigne Abdou wuutu Cheikh Tidiane ak Mansour maam Abdou Kaza jamila yaa wuutu yeneen bi dëgg la baay wuutu Cheikh Tidiane ci diine ma ne nag sama sëriñ sama xarit buur bi yàlla sàmmal Serigne Moustapha ana soppi Serigne Moustapha si muxtafina buur bi yàlla sàmmal Moustapha buur bi yàlla sàmmal Moustapha Serigne Abdou dem na ma ne buur bi yàlla sàmmal Moustapha sàmm Sidi Ahmad dëgëra papa Ayda taawu xalifa mooy taawu Abdou papa Malick mi wóolu Abdou Serigne Papa Malick moo wóolu Abdou fekki na Abdou yaa Cheikhi Moustapha Sabra la tahzan bul tiit taxawal la tahzan bul tiit taxawaayu baay ya dina baaxe foo gesto billahi doyet ya Cheikhi Moustapha Sabra la tahzan bul tiit taxawaayu baay ya mi ngi baaxe foo gesto billahi doyet wa salaatullahi salaama ala nabi rasula alihi wa sahbihi kurama hum anjumi diini haqa zarafat aynaya dama moom lañu ma traduire en français bu dee waxtu wi maye na ko ñol zarafat aynaya dama mani mes yeux se sont embués de larmes et mon cœur a chancelé par pur amour wa bakat qalbi muhibban mes oreilles ont été abasourdies et le mutisme de nos langues réellement inégalable les cœurs endoloris se sont égarés du fait de notre affection incommensurable pour ce guide hautement admirable. Le cœur doublement amoureux sanglote et clame sa disparition sans détour. Serigne Abdou, les orphelins ont épuisé l'abîme de leurs larmes et les nécessités chagrinées par sa perte qui leur a joué un tour. Oh Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, nous sollicitons auprès de vos sources de charité intassirables le maintien de nos pas sur le droit chemin sans alerte. Oh Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, j'ai enfourché le cheval de la perdition et seule votre droiture peut nous aider à retrouver le droit chemin sans torture. Oh Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, je suis arrivé désorienté et votre clairvoyance d'esprit m'a indéniablement illuminé. Abdoul Aziz Sy Al Amine, vous avez été gratifié d'une hospitalité doublée de lumière indéterminée. Relais de piété, de paix, d'honnêteté et de savoir sans manœuvre. Que la paix et le salut de Dieu se répandent davantage sur son envoyé, ses compagnons, sa famille au sens large, ses honorables garants sur la perpétuité de son œuvre.
ma ne al aminu yow sëriñ Abdul Aziz si al amin ha ana man Mansour bi may ñëw ci yow di jël werd daalan dama sànku woon waaye mastaqam naa lu ñu jubbanti ba teg ñu ci yoon bu ñu jubal ba ñépp xame ñu diine bi hudaaka mu ngi ci njubli la yàlla al aminu yow sëriñ Abdul Aziz si al amin man sa taalibe jiitu ko dikkal naa la taaxan di aji gëlëm waaye fa hadaani orienté ma nuuru ko sa nuuru xaqiqati jëhran ba ñépp xam ne orienté nga ma yow sama papa Abdul Aziz si al amin yàlla may na la teranga goo xam ne du teranga àdduna mais teranga gu ñu jaxaseeg nuuru xaqiqatul Sëriñ Abdu lépp lu muy def da koy teg bi hidayatin ci njub wa samaahan ak tabe waaye njub li nga am ba ñëpp di la ci ñee zéro faute ilman xam-xam bi nga am ba ñëpp di la ci ñee zéro faute wuhibta may la boo xamante ni yàlla moo la ko may yàlla ñu ci yàlla fayal Abdul Aziz amiin yaa rabbal aalamiin Oustaz Mohamed nag doguma la sànq Sëriñ Mansour dafa wax ni buy tëj lay wax li Xalifa Babacar Si wax ni daaneel yàlla gën a yomb daaneel ko waaw mu leeralal ñu rek ci tënk wala moo dem waaw daaneel yàlla gën a yomb daaneel no Pape Malick mii su ma dàqoon bëgg maa duma moo ma ëpp doole may daw ba làqatu ci ginnaaw Balla Gaye mu làq ma daaneel man ak daaneel Balla Gaye bu gën a yomb daaneel Balla Gaye waaw kay ndax da koo làq sëñ Babacar Si daa làqu ci ginnaaw yàlla mu làq ko kon bala nga koo daaneel il faut que bala nga koo jot nga jot yàlla dëgg daa dëgg mu ni fekk déggu leen ni yàlla daanu na du ngeen dégg ni Babacar Si daanu na ndax ginnaawam nga mu ngi ko wér ci ginnaaw Seydi Hadji Malick mu wér ko ci ginnaaw Cheikh Omar mu wér ko ci ginnaaw Mouhamadul Ghali mu wér ko ci ginnaaw yonent bi mu wér ko ci ginnaaw yàlla te bu yàlla daanuwul duñu daanu miir bi nga wéeru bu daanuwul doo daanu waaye ku wéeru ci rido yomb ba bëmax fa muftaqirun bi muftaqirin yu naati yu daa'ifu du'fahu fi kulli hiin yàlla yoon neen Cheikh Tidiane ak Maodo Si ñoo tànn mbay nan ko siis ba ngoogu